الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وخير خديمه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ku fi teew ci turam ak santam te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu dugg tey jii ñu commencé ko muy sahru ramadan al mubarak ñu ci ñaan suñ borom lépp loo xamante ne jaamu nañ ko ci yàlla suñ borom nangul ñu ko bu baax a baax kon bu ko defee comme niñ ko gisee ci affiche yi ñun ñëpp rek muy madrasatu al faransiya arabia kër Badiane Maam Awa mooy organiser ay ansita ramadaniya yoo xam ne fii lañ koy amale ci école bi mi ngi nekk yoonu Daaru Rahman muy nekk chaque jour ci bés yi ci koor gi yépp chaque jour lay nekk képp koo xamante ne mën nga koo teewe tamit ñu xam ne ay waxtaan yu am solo moo fi bàyyeekoo boroom xam-xam yu mag ñoo koy taxawee tamit kon képp koo xam ne mën nga koo teewee rek nga def sa kéemtalaay kàttan ngir mën koo teewee kon bu ko defee école bi mi ngi leen di dalal yéen ñëpp bu baax a baax tey ñaan suñ borom kàttanal ñu ba li nga xam ne moom la ñu sumb ñu yeggale ko ci def ci lu kawe suñ jot kon tey dañuy commencer rek waxtaan wi mu nekk mawdon boo xam ne tafsir lay nekk ñu ciy ànd ak fadilatu docteur al imam Xaadim Buso mu nekk borom xam-xam boo xam ne borom xam-xam bu mag la bu ñëpp xam ci réew mi kon tey moom la ñu war a àndal mu war ñoo defal tafsirul Qur'an ak yenn ci ay fatawa yoo xam ne suñ tafsir bi jeexee ci lañ koy indi muy ay laaj ak ay tontu yoo xam ne yu jëm ci wàllu diine la di profité di ci xamle tamit ne am na jour boo xam ne loolu lañ ko jagleel mooy ay laaj lañ ko jagleel ak tontu képp koo xam ne am nga laaj boo xam ne yitteel na la mën nga koo bind nga jox ñu ko wala koo xam ne koo ko joxee dinañ ko mën a laaj bu jour boobu ñëwee buñ ko laajee incha allah dina ko tontu kon oustaz dañ lay jox kàddu gi rek di la wax tafaddal bismillah wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin sayyidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Oustaz Bada dañu nuyu wax de ziar ba ndokkeel di ziare waa kër gi yëpp leen ndokkeel di ziar waa Guédé TV ak waa Salamia TV ak waa Bichri TV ñi nga xam te ni ñi ngi jàllale waxtaane leen nuyu leen ndokkeel suñu waxtaan tey comme ni ko yëglee woon ci affiche mi ngi jëm ci tafsir mooy leeral mbindum wax suñu borom subhanahu wa taala ndax yàlla moo wax ni yonente bu ñu yónnee ci làmmeñu aw nitam lañ koy yónnee ngir mu jot message yi nga xam te ni moo ko yàlla di yónni ñun nag leetar bi gën a rëy ci ñun jóge ci borom subhanahu wa taala mooy alquranul karim moo tax mu wax yonente bi saab ni ko wa anzalna ilayka dikra wa anzalna ilayka dikra tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim maa wàcce ci yow alquran ngir nga leeral nit ñi liñ wàcc ci yow muy alquran karim wax ko ni ko nañ ko jot li yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas yow ndaw li ñu yónni jot li la yàlla wàcc ci sa kaw boo ko jotliwul nag xamal ni àggale woo mission bi nga xam moo la jox muy leetar message bi la jox jot li ko te bu ci ragal dara ndax yàlla moo lay aar ci nit ñi. moo mel ni ci at yi di weesu am na ay saar yu bari tafsiroon tey nag ñu commencé tafsiru ren bi ci suratu Yunus nag aw saar la wax ne nii suñ borom da koo tuddee yonente bi ñuy wax Yunus ci yonente yi yàlla yónni ci la bokkoon xam ngeen ni
aw nitam yàlla dafa fa yónni ñu sonaloon ko lool bañ koo topp ba yàlla nar leen a duma moom mu mer ngir ñàkk bi mu ñàkk def moo mer war leen ginnaaw moo tax yàlla wax ni wa Zannuuni id dahaba mugaadiban fa zanna an lan naqdir alayhi Zannuun boo ko yónnee ci aw nitam dafa dem di leen woo ay at ñu bañ koo topp biñ ko bañee topp mu mujj ger di mer génn dëkk ba bi mu génnee dëkk ba yàlla mere ko mu taxaw di wut lu ko yóbbu ba gis ak gaal muy dem ñu yóbbaale ko mu dugg ci bu mu ci duggee ñu dem ba ci biir géej gi mel ni lu mer gaal gi di yëngatu bu métti métti ña fa nekkoon am waa ju baax ñu fa nekk daal ni leen bu lii amee rek am na ci ñun koo xam dafa mooy yàlla ñu ne ko nañ tegoo bant moom yàlla wax ni fa saahama fa kaana min al mudhadin ñu tegoo bant bi dal ci kawam ñu ne ko kon wàccal gaal gi biñ ko wàccee gaal gi aw jën war na ko jën wi war na ko ay ati at ca la waxee nag tuubam bu sell googu ci ñetti lëndëm yi boole woon lëndëmu géej gi lëndëmu guddi gi ak lëndëmu biiru jën wi waaye li ko yàlla di meree lépp ba boole ko jën wi mu wann ko da koo wax jën wi di ko nanga ko wann waaye bu ko gaañ ba ñu jën wi laal Seydina Yunus benn yoon ba mu soog suñ borom mu nangoo ak tuubam mu wax ni laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin yàlla seede naa amul benn buur bu yow tudd naa sa sell man day dama laa tooñ kon nag ma jéggal yàlla jéggal ko fa nabaznaahu bil araa'i wa huwa saqiim daal di jékki-jékki wax jën wi ni ko sànni ko jën wi sànni ko dëkk bu ñuy wax Araa ca kiroy Irak mu wàcc loof lool ndax ñàkk am lu mu lekk suñ borom utal ko fa ay meññet ci yàqatriin mu xéewlu ca dooga ko niwaat ak mission kon loolu mooy histoire Seydina Yunus alayhi salaam liñ ci jàngee rek mooy woote jëm ci yàlla lu metti la waaye lu metti metti ki koy def jërul muy découragé jërul muy dellu ginnaaw ndax yàlla mooy ànd ak moom borom bi subhaanahu wa taala saar wi am na ci ñaari aaya yoo xam te nii am nañ sababu nuzuul am nañ leen tax a wàcc bi ci njëkk mooy aaya ñaareel bi fi yàlla di wax ni kaana linnaasi ajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andiri naasa wa bashiri alladina amanu ba mu jeex aaya boobu ndax mu wàcc waa Màkka bi Yonent bi alayhi salaam wootee waa Màkka dañoo wax ni kii yàlla yónniwu ko ndax yàlla du yónni nit yàlla ni mu toll ak ni mu màgg ak ni mu rëyee suy yónni malaaka la yónni waaye du yónni doomu aadama mukk moo tax yàlla wàcce ko yàlla wax ni bismillahi rahmaani rahim alif laam raa ci arab yi daggatee yi la dañoo wax ni am nañu wax ni ci turi yàlla yi la bokk ba bismillahi al-azam ci lañ ko nëbb am ñu wax ni ci langue arabe la bokk waaye yàlla dafa wax ngir lottu loo arabe yi ngir di mën a indi loolu mel ni alxuraan waaye li gën a wér mooy li al imaam al-Baxawi wax te mooy kenn xamul lu muy firi yàlla rek moo ko xam waaye da koo def ci téere bi ngir lottu loo kul moom ngir mu indi lu mel ni moom alif laam miim zaalikal kitaab alif laam miim haa miim ayn siin qaaf taa siin miim alif laam raa yooyu yépp wax nañ li gën a wér mooy kenn xamul lu muy firi waaye yàlla da koo wàcce ngir lottuloo araab yi ngir ñu mën a bañ a indi lu mel ni alquraanu karim muy tilka ayatul kitaabil hakiim muy tilka lii ngeen di seen wala loolee ayatul kitaabil hakiim ay aayay téere bu xarañ la aayay téere bu xarañ la aaya la yoo xam ne suñ borom moo ko wax wàcce ko ci téere boo xam téere bu xarañ la alxakim mooy téere bu xarañ boo xam ne bàyyiwul dara lépp ci nekk wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan yàlla nee na détail bu ngeen soxla rek wax naa ko ci alxuraan karim détail naa ko ci alxuraan karim saar bi nag bokk na ci lii ay masiyaat yi am mooy ni xawmu Yunus waa kër Seydina Yunus ñoom ñooy sël nit ñoo xam ne nii suñ borom dem na ba wàcc ci ñoom mbuugal ñu tuub suñ borom bàyyi mbuugal ko suñ borom bàyyi mbuugal moo tax wax benn aaya ni fa lawlaa kaanat qaryatun aamanat fa nafa'ahaa iimaanuhaa illaa qawma Yunusa lammaa aamanuu kashafnaa anhum azaabal xizyi fil hayaatid dunyaa muy waa kër Yunus moom bañ tuubee
dama wàcce mbugal ma doon wàcc seen kaw dama ko bàyyi ñoom rek ñoo am loolu ci kaw suuf waaye suñu borom saa yu musaa tëb kaw nit boo bëgg a wàcc ñoom ay duma suñ delloo ginnaaw sax nañ continuer wàcce du way seen kaw ndax lay fekk tuub bay suuf boobaa waaye xaw ma Yunus moom loolu leen yàlla defal boobu lañu tax tuddi saar wi sóoratu Yunus Seydina Yunus nag turam ñaari yoon la ñëw ci alxuraan benn bi mooy fii benn bi mooy ci suuratu Saafaat nag xissa bi fa lañ ko gën a yaatale saar la wax ni Makka la wàcc li tax dëgg Yunus mooy Seydina Yunus yëpp waaye tamit am na yeneen saar yoo xam daa bokk ak moom ñu tàmbalee ay alif laam raa la waaye moom dañuy wax ne alif laam raa Yunus ngir ñu xam ne kon saaru Yunus la Yunus nag am na ñoo xam ne mooy Zannoon ba ne mooy ki doon leen di histoire am léegi nii saar yi Makka la wàcc ci li gën a wér ci waxi borom xam yi waaye am na ñoo xam ne am na aaya yoo xam ne Madina la wàcc waaye li gën a wér mooy saar wépp Makkatal Mukarrama fa la wàcc alif laam raa tilka aayatul kitaabil hakiim muy loolu saar la woo xam te nii ay aaya la yoo xam te ci téere bu xarit ba ca la ñëw te man yàlla maa ko wax saar bi nag téeméeri aaya la waa am saar yëpp loolu lañu wax waaye am na ñoo xam ne téeméer ak fukk la ca waa Shaam lañu gis ni téeméeri aaya la ak fukk waaye waa am saar yi ñoo wax ne téeméer rek la mooy 51e saar ci tartiib bi mi ngi ñëw ginnaaw Isra ginnaaw sóoru Bani Israayil la ñëw waaye avant sóoru Huud ci la ñëw mi ngi wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atum fukk ak benn ci ba ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni tilka ayatul kitaabil hakiim mbooleem lu ñëw ci alquran avant saar bi di wàcc yooyu yépp suñu borom moo ko wàcce mu nekk ay aay yoo xam yu xarañ la yoo xam suñu borom moo ko wax alkitaab nag al boobu am nañu wax ni lil ahd la mooy la nga xamoon yow ci sam xel kon téere boobu nga xamoon muy alquranu karim li ci jot a wàcc lépp ay aaya la ñu xarañal waaye lii ñëw tamit ci moom ca wàccagul te dana wàcc sa kaw tamit ay aaya la yoo xam ne yu xarañ la di leeral lépp kon alxakim dana firi xarañ waaye am na ni mooy alxaakim alal kutub maanaam mooy atte téere yi ko weesu woon yépp téere yi nga xam moo jiitu alxuraan yépp alxuraan moo leen di atte muy Zabuur ak Tawraat ak Injiil ak soxfu Muusaa ak soxfu Ibrahim ak téere yi ci xamul yépp ak yi ñu xam alxuraan mooy ñëw di leen atte ñoom téere yooyu moo tax yàlla wax ni wa muhaiminan alayhi maanaam téere alxuraan day folli mboolem téere yooyu téere yi ñëwoon yépp alxuraan daf ko folli ñëw indi seeni atte boole ko yooyu yépp seen atte yi wax yépp mu boole ko mu alxuraan indi ko jox ko xeetu lislaam bi ak mboolem nit yépp ak diine yi alxuraan mooy atte nit ñi ci li wuute lépp kon alxakim la day atte nit ñi ci li wuute lépp waaye day atte téere yi weesu woon ca la ca wér ak la nga xam ne wéru ca ndax dañ ko jaadoon li ba ñu sànni ko kon day atte loolu lépp ko moo xam ne yàlla wax ni akaana linnaasi ajaban ndax nit ñi war na ci ñoom ñu yéemu an awhaynaa ma révélé man yàlla ma wax yu illaa rajulin ci benn waay minhum du bokk ci ñoom kon nit ñi waa Màkka ñi ngi naan yonent bi alayhi salaam yàlla yónni ko ndax yàlla bu doon yónni malaaka la yónni yàlla bi mu rëyee moom la yónni waaye malaaka la yónni ko yónni yàlla ñu daal di laaj boo xam ne wenn lañ wax te mooy akaana linnaasi ajaban ndax yéen ci yéemu an awhaynaa mooy wax na yàlla illaa rajulin minhum ci waa joo xam ci ñoom la bokk sax pourtant du jiitee nit la comme ñoom waaye it du ab xajam waaye arab la comme ñoom kon ci Quraysh la bokk ci waa arab yi bokk na ci nit ñi du jinne du malaaka loolu lan lañ ci yéem jërul yéem ndax mission mooy an anzirin naasa mooy mu xëpp nit ñi naas fii dafa wax naas waaye waa Makka jub yonent bi sax yàlla ko yónni ngir mu xëpp waa Makka wa anzir ashiirataka al aqrabiin moo ne yàlla ni ko woon na nga waar na nga xëpp sa mbokk yi nga xam ne ñoo la gën a jege mu ñoom Abu Lahab ak ñoom Abu Jahl ak ñoom Abu Sufyaan bi ñu nekkoon Makka ñëpp te duñu ay julit wala ñu mujj tuub nekk ay julit mu ni akaana linnaasi ajaban ndax jar na nit ñu yéemu ci lan an awhaynaa may wax yu man yàlla illaa rajulin jëme ci benn waaye minhum bu bokk ci ñoom lu mu koy wax an anziri naasa xuppal nit ñi ñu bàyyi bokkaale yàlla waaye wa bashiri ladina amano na nga bégal ñi nga xam te ni gëm nañ yàlla ñi nga xam gëm nañ yàlla moom na nga leen bégal xamal leen ni
suñ borom dana leen jox ak dal ci àddina waaye àllaaxira yi dana leen dugal aljanna yi aljana wa bashiri alladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim na nga leen bégal nii suñ borom ci boppam defal na leen ak tedd nga aku ngëneel aku yiw ngir seen lépp di nekk ci ak dëgg ngir seen lépp di nekk ci ak dëgg kon nit ñi di yéemu ci loolu jëm ñu fi yéemu ndax miinoon nañ ko ndax yonente yi jiitu woon yépp ay mbindeef lañ comme yonente bi alayhi salaam kon lan moo tax kon ñu yéemu naan yàlla wurta yónni yonente bi ndax yonente bi nit la ndax seen biir la yaroo yamshi yakulu taam wa yamshi fil aswaaq di xéewlu di dox ci marché yi comme ñoom loolu kon wari ko woon a yéem yàlla nee na bu fekkoon ay malaaka ñoo ne ci kaw suuf kon malaaka la yónni waaye ay nit ñoo fi nekk kon nit lay yónni ngir mu mën a jëflante ak ñoom kon ñu ngi yéemu ci yàlla yónni ngir yónni yonente bi alayhi salaam te fekk loolu ak ñàkk xam la ak ñàkk xellu la waaye yàlla naka jëkk ay doomu aadama la yónni moo tax mu waxoon ni wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuuxa ilayhim li la jiitu woon ñëpp ay nit la daan yónni moo tax moo xam ne wala jaxalnaahu malakan la jaxalnaahu rajulan wala labasna alayhim ma yalbisuun kon du ma yónni malaaka ci yéen nit lay yónni ndax yéen ak malaaka bokku leen nature moo tax Hanzala benn saxaabi dafa mos a dajeeg Abubakar radiyallaahu anhu Abubakar ni ko nanga def mun ko man de maa ngi fi waaye xamal ni bokk naa ci naafeq yi bis naka tey naafaqa Hanzala Abubakar ni ko lu tax nga wax loolu muy ko damaa gis su ma nekkee yonente bi alayhi salaam mu waar ma fàtte waa kër ga fàtte njaboot ga fàtte soxna yi fàtte tool ya waaye su ma fa jógee rek sama xel nekkaat ci alali àddina Abubakar ànd moom ci yonente bi alayhi salaam ni ko nañ dem mu wax ko yonente bi lam ko waxoon Abubakar ni ko man de dinaa fekk laa ndax lii ak lii ak lii yonente bi alayhi salaam ni ko doomu aadama nasiiram loolu la walakin saatan yaa Hanzala xamal ni iman pas-pas day dolli ko di wàññiku nekkal ci lu baax waaye teewul day def say soxla wala dan sa nasiibaka mina dunya bul fàtte sa cër bu ci àddina kon natiiru doomu aadama mooy yàlla yónni ci moom nit comme moom ngir mu mën a jàkkaarloo moom ngir mu mën a wax ak moom ngir mu mën a jëflante ak moom kon nit ñooñu mooy waa Màkka kon akaana linnaasi ajaban waa Màkka lay wax kon mu ni anna lahum qadama sidqin inda rabbihim defal naa leen ci lu ñuy def ci lu baax man yàlla ma koy jiital bu ëllëgee ma leen koy fay qadamu sidq mooy salaf maanaam lépp loo xam ne ñu ngi koy jiital ci seen jëf rek bu ëllëgee dama leen koy fay bu ëllëgee mooy fali anfusihim yamhaduun lépp lu ñu def rek danaa leen ko fay bu ëllëgee bu nekk seen tër laay seen biir bàmmeel man yàlla ma leen koy fay ngir mën koo terloo bu ëllëgee kon saabiqu sidq maanaam ci lawhul mahfuuz laa bindoon wax ni jullit yépp danañ texe buñ jëfee li ñu war a jëf mooy fay gi ma leen di fay man yàlla anna lahum qadama sidqin kon jiitu woon waxoon naa ja lawhul mahfuuz mi li ñuy def ci lu baax lépp bu ëllëgee naa leen ko fay waaw maa kuntum taamaluun ci li ngeen doon def ci lu baax ci laa leen di fay dugal leen ci aljana moo tax mu ne maa aslaftum fil ayyaamil xaaliya la ngeen doon def ci àddina ci ay jëf yu baax nga xam te nii yéen nit ñi yéen ko def ngir man yàlla ma fay leen ko bu ëllëgee inda rabbihim fa seen borom qadama sidq inda rabbihim mooy suñu borom da leen di fay fa moom tuyaaba ju rëy fay nag dana baax dana màgg waaye ci sa borom lay gën a màggee man sayyidina Maryam alayhi salaam bi nga xamante ni mi ngi ñaan yàlla dafa wax ni ko rabbi ibni lii indaka baytan fil janna yàlla nag ma tabaxal fa yow am néeg ci aljana kon yàlla mooy koo xamante ni nii léppam yërmaande la moo tax nit ñi baax ñëpp di sawar ngir jublu jëm seen borom ndax amul benn lor moom yàlla waaye léppam ay njëriñ la ak yërmaande ci jëm ci doomu aadama yi mu ni anna lahum qadama sidqin inda rabbihim kon jullit bu nekk war naa am mbégte ndax yàlla moo wax yonent bi dafa bégalal jullit yi xamal leen ni leen li ñuy def ci lu baax lépp di ko jiital boo ëllëgee dinaa leen ko fay kon ab jullit fu mu toll rek nay sant yàlla ba ko yàlla boolee ñi nga xam te ne ay jullit lañ ndax yow yàlla da laa boole def la ab jullit te mosoo koo ñaan ndax da ngaa judd rek nekk ab jullit kon loolu sant ci yàlla sant nga mooy nga fexe bis bu set ngay jàkkaarloo sa borom di ko jaamu ngir mu tànn la boole ñi nga xam ne dafa bëgg moom yàlla ñu jàkkaarloo ak moom ndax tey bu ñu waxoon ne président de la république dana recevoir fukki nit fii jataay bi ñëpp dañuy sawar bu caa bokk kon buñ nee la yàlla bis bu set pare na bu recevoir la juróomi yoon kon loolu moom nga gën a war a ëpp mbégte ci nga war a gën a kontaan ngir jàkkaarloo borom bi subhanahu wa taala ca bañ faat ak waxtoom moo tax ma anna lahum qadama sidqin inda rabbihim wa
qaala al kaafiruuna inna haada la saaxirun mubiin waaye waa Màkka yéefar yi nag moom seen itte yëpp mooy nanguñoo gëm Muhammad alayhi salaam qaala mu wax na al kaafiruuna yéefar ya inna haada naka mi kii de muy waa ji muy Muhammad alayhi salaam la saaxirun mubiin ab njabarkat la boo xam te ne nii ak njabar doomu leer njabar gu leer naññi am na bay xilaaf boo xam ne in haada la sihrun mubiin lii mu indi ak njabar la waaye bu ne inna haada mooy kii ko indi muy Muhammad alayhi salaam ab njabarkat la kon ñoom li ñu wax mooy yonente bi alayhi salaam ab njabarkat la waa Màkka yooyu tumal yonente bi alayhi salaam ak njabar mos nañ koo indi ci benn waay daani ko suñ doom ji dafa yor ak njabar ba njabar gi mujj ko dofloo daa wératul fi ne nii yonente bi alayhi salaam fa mu mujjee waaj mooy waaj daa mujj di ko ashhadu an laa ilaaha illallaah annaka rasulullah gëm naa ni yàlla moo am yow it yaay yonente bi yàlla bi alayhi salaatu wasalaam kon biñ weddee wax loolu ñoom waa Màkka wax ni yàlla kat ki mu yónni ci ñoom kii wax ni dafa yónni yàlla yónni ko ndax ak njabarkat la ak njabarkat doo nga waaye amul dara ne ci moom yàlla daal ni déedéet dañuy wax rek wa maa saahibukum bi majnuun du am dof du am njabarkat du am seetkat du dara waaye ab yonente boo xam ne man maa ko yónni man yàlla subhaanahu wa taala moom mi ak njabarkat la boo xam ne njabarkat bu leer la mu ne inna rabbakum naka seen borom allahu mooy yàlla kan mooy seen borom mooy yàlla kon waa Màkka li ñu waxoon ñoom mooy yàlla mooy seen borom waaye duñ ko jaamu xërëm yi dañuy jaamu ngir ñu jigéen leen yàlla mu ne inna rabbakum seen borom nag allahu mooy yàlla mi ngeen war a jaamu allahu mooy almaabudu bi xaq mooy ki ñuy jaamu ci dëgg moo tax yàlla wax ni ci benn aaya mi wa yazaraka wa alihataka kon al aliha mooy al ibada ay wa ibadataka ay inna rabbakum seen borom bi ngeen gëm bi moo leen dundal moo leen dund bind moo leen di wërsëgal moo leen jox li ngeen am lépp allahu mooy yàlla mi ngeen war a jaamu kon képp ko gëm ni yàllaa la bind moo lay wërsëgal moo lay xañ moo lay jox moo lay faat moo lay dundal kon dangaa war a gëm ni mooy allahu tamit da ngay gëm ni arrabu gëm allahu arrabu mooy ki lay dundal moo tax ñu ci àddina moo lay wërsëgal mooy dafa lépp allahu mooy yàlla mi nga xam te ni moom nga war a jaamu kon tawxiidul rububiyya boo gëmee ni yàlla moo la bind moo la moom dangaa war a am tawxiidul uluhiyya mooy yàlla tamit moom nga war a jaamu kon laa maabuda bi xaqin illa allah amul kenn kuy jaam ci dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala moo tax mu ne inna rabbakum da nga seen borom allahu yàlla lazi mooy ki nga xam ne xalaqa samaawaati moo bind asamaan juróom-ñaar yi wal arda ak suuf si yàlla moo bind asamaan sépp moo bind tamit suuf si dafa wax asamaan juróom-ñaar te waxu juróom-ñaari suuf te juróom-ñaari suuf la mooy asamaan juróom-ñaar mooy kaw gi xel nangu na nga mën di dem ci kaw di gis asamaan yi moo tax doon doo ko àgg mukk waaye xel nangu waaye suuf nag moom xel nangu ko ndax kenn mën a gas ba gis ba yenn suuf kon moo tax mu ni asamaawaat asamaan juróom-ñaar wal ardi ak suuf si waaye suuf yu bari la fii sittati ayyaam ci juróom-benni fan la yàlla bind asamaan ak suuf loolu leer nañ ci tafsir di weesu nan la koy tafsir ci juróom-benni fan yi ak ñetti fan yi ma waxoon summa stawaa topp mu yemoo moom yàlla ala arsi ci kaw aras kon bi mu bindee asamaan suuf ba pare dafa yemoo ci kaw aras moom yàlla daa kawe aras dafa gën a kawe lépp kon aras mooy mbindeef mi gën a ji mbindeef bi yàlla yi kursi yu moo ci topp kursi yu mooy lekk ci ron aras nag moo gën a kawe lépp moo gën a yaatu lépp tamit xëjut sax ci àddina aras moomu nag suñu borom ba mu ko bindee par dafa méngi ci kawam maanaam dafa méngi lépp moom yàlla dara waru ko amul dara loo xam ne moo ko wër moom yàlla wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi amul dara loo xam ne mën na koo peeg wala mu mën a tolloog jëmmam ji wala mu mën koo yiir ba kenn du ko gis wala dara waaye daal ci ak mbindam moom li gën a rëy ci mbindee muy aras moom yàlla daal méngi ci kawam maanaam summa stawaa topp mu méngi nag mu yemoo ilal arshi ca aras alal arshi aras yudabbirul amra foofa lay defee mboolem sew-sew yi ci mbir yëpp am al amru foofu mooy mboolem luy xew ci àddina suñu borom foofa la koy dogale yudabbirul amra mooy dogal mbir yëpp moom yàlla borom subhanahu wa taala foofa la koy dogale yi mu war a bëgg mu am yëpp mu am ma min shafiin amul kenn kuy ràmm illa min baadi iznihi loolu ci ginnaaw ndigalu suñu borom kon ñoom yéefar yi li ñuy wax toujours mooy yàlla yónniwul yonente bi alayhi salaam kon yonente bi amul dara ci yàlla ni leen seen jaamu yi seen xërëm yi ngeen di jaamu jàpp ni ñoom ñoo leen di jigéen yàlla maa min shafiin amul ci kenn ci ñoom koo xam ne mën leen defal dara fii ci àddina wala mën leen ko defal fii ci àllaaxira xërëm yooyu bu ngeen doon wax ak ñoom sax duñu leen wuyu te bu ñu leen déggoon sax bu ñu leen doon wax ak ñoom duñu leen dégg te bu ñu leen déggoon duñu leen wuyu sax far loolu alxuraan waxee waaw bu ngeen doon wax ak ñoom duñu leen wuy dégg te bu ñu leen déggoon duñu leen mën a wuy kon lan moo tax ngeen di jaamu xërëm yi jël ko wërale ko kaaba gépp jàpp ni moom ngeen di jaam maa min shafiin amu ci kenn koo xam mën leen ramm fii ci àddina maa mën leen ramm fi ci àllaaxira illa bi iznihi illa min baadi iznihi loolu ci ginnaaw ndigalu suñu yàlla loolu ndigalu suñu borom
illaa min ba'di iznihi kooku yonente bi alayhi salaam moo ko moom waaye ñoom maa Makka moomuñ ko ñoom mënuñoo ramm ñoom waaye yonente bi alayhi salaam mën naa ramm bi izni rabbihi ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala awliyaa yi mën nañoo ramm bi izni rabbihim ci seen ndigalu borom subhanahu wa taala maanaam képp kuy ramm yàlla moo lay jox ndigal ni la rammul moo tax mu ni maa min shafiin amul kenn kuy ramm ci seen xërëm yooyu ngeen di jël illa min ba'di iznihi yonente bi nag moom bu ko yàlla joxee ndigal dana ramm moom zalikumullahu rabbukum muy kooku bind asamaan seen suuf si bind mbindeef yi ci nekk yëpp bind mbooleem lu ngeen di seen ci jaww ji bind mbooleem mbindeef yëpp muy nit ak jinne nga xam kenn mënu leen a lim kenn xamul nuñ toll bind malaaka yi ak ni ñuy rëy ak ni ñu toll mel na malaaka rek bu taxawoon fii ci àddina ay oomam day dem ci asamaan yi ci suufu juróom-ñaar mbaggam day dem ci asamaan yi juróom-ñaar kon kenn xamul nu mu toll ko yàlla moo bind mbindeef yooyu ak li ñuy rëy rëy mu wax ni kon yàlla kooku def loolu nag mooy zalikumullahu rabbukum kooku mooy yàlla seen borom moom nangu naa nekk seen borom kon yéen nangu looy nekk ay jaam ngir ngeen texe bu ëllëgee fa'buduuhu na ngeen ko jaamu bu leen wax ni yàlla moo ñu moom rek waaye nañ ko jaamu yàlla mooy bépp jëf boo xam te nii bu yàlla gërëm la moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbb la moo xam ay wax la moo xam ay jëf la lépp lu yàlla gërëm rek ci jaam bi di ko def rek ak jaamu yàlla bu ci yéene yàlla fay ko rek suñu borom dana ko fay soo xëyee sax di liggéey mbaa ngay jàng daal di fas yéene naa liggéey bi may defi ma def ko ngir jëmmi yàlla liggéeyal ci yàlla suñu borom ba keroog nga ñibbiwaat sa kër dana fay ay tuyaaba kon moo tax mu ni zalikumullahu rabbukum fa'buduuhu na ngeen ko jaamu afala tazakkaruun xanaa lu ngeen fàttaliku fii waxut afala taaqiluun waxut afala tatafakkaruun bu leen xaar du ngeen xaar waaye du ngeen fàttaliku la wax ndax li tax mooy li xel nangu ci kaw doomu aadama mooy il faut nit ki am koo xam te ni moo koy maîtriser di ko def loo di ko bàyyi loo te kooku mooy kan mooy yàlla nit loolu la judduwaale li mu judduwaale ci kaw suuf indaale ko muy nature ci moom mooy fokk mu am koo xam moo koy conditionné moo tax afala tazakkaruun xaar du ngeen fàttaliku ba leen yàlla waxee ne alastu bi rabbikum xaaluu balaa ba mu bindee roo yëpp wax leen ne xaar du ma seen borom ngeen ni ko axakay yaay suñu borom bu ngeen fàttalikoo loola kon da ngeen xam ni zalikumullahu rabbukum fa'buduuhu kooku mooy yàlla mii seen borom kon na ngeen ko jaamu ilayhi marji'ukum jami'an mu ni ci yàlla moomu ngeen di dellu yéen ñëpp amul kenn kuy des képp ku ne ci àddina moo xam mbindeef la moo xam lu mu mën a doon moo xam nit la moo xam jinne la bu ëllëgee ci yàlla lay dellu waaw kama badanaa awwala xalqin nu'iiduhu ni ma leen bindee woon man yàlla ci ak ameel noonu laa leen déclaré bu ëllëgee ngeen dellusiwaat ci man waaw ilayhi jëm ca yàlla marji'ukum seen delluwaay jami'an mboole si ni ñëpp ci yàlla ngeen delluwaat waadallaahi xaqan waadallaahi loolu mooy digub yàlla ma nag yàlla moo dig bind ni wax ni bu ëllëgee da ngeen delluwaat ci moom yéen ñëpp yéen nit ñëpp wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan kenn ku nekk dana wéet ak yow ba nga jàpp ne yow képp la mos a bind te yàlla ne man xusiba udiba képp ku ma këlinante ak yow dinaa duma kon li am solo mooy ngeen yaakaar yërmaande suñu borom ba bu ëllëgee mën leen yërëm ndax am na ci jaam ñoo xam bu ñu agsee yawmal qiyaam suñu borom da leen yoo ba ñëw mu génn téere seen jëf ne la xanaa lii yaa ko defoon de ngay ko maa ko def kay mu ni yàgg waxoon ne maa waxee mun la kon suturaaloon naa ci àddina kon jéggal naa ko tey tamit ndax man du ma xaawi sutura kon képp ki def bàkkaar sax na nga ko nëbbu ngir bañ nit ñi gis ko waaye boo wéetee it na nga xam ne maam faaw la ngay def même bu la nit ñi gisul suñu borom ma lay gis ñaar yooyu boo ci muccee rek su ëllëgee da nga defee bu ëllëgee ndax da nga jëf ngir yàlla da nga bàyyi tamit ngir borom subhanahu wa taala mu ni zalikumullahu rabbukum fa'buduuhu afalaa tazakkaruun ilayhi marji'ukum wa'dallaahi haqqan digub yàlla mooy ni bu ëllëgee da ngeen delluwaat ci moom innahu naka moom yàlla day yabda'ul xalqa day tàmbali ab bind maanaam moo bindoon ci ak ñàkk kenn amuloon mu bind la amal la summa yu'iiduhu waaye nag bu ëllëgee dañuy dekkalaat ñun ñépp kenn ku nekk suñu borom dana dekkalaat indiwaat la ci àddina kon ni mu la bindee woon te amoo woon moo gën a jafe fokk mu bindoon la ba la amalaat kon amalaat bi amoon moo gën a yomb amal lu amagul woon kon loolu la may wax mooy yabda'ul xalqa summa yu'iiduhu mu koy baamuwaat moom bindee bi liyajziya alladina aamanu wa amilu saalihaati bil qist mu ni liyajziya ngir mu fay moom yàlla alladina aamanu nga xam gëm nañ ko wa amilu saalihaati dañuy def lu baax bil qist ci ak maanu ñoom ñépp ci ak maanu da leen di fay maanu gi mooy da leen di fay ba wis leen buñ jëfee benn mu fay leen ko fukk ba juróom-ñaar fukk kon fii dafa wax li muy fay jullit yi ak li muy fay yéefar yi waaye li muy fay jullit yi moom la jiital ndax moo ëpp solo ndax jullit yi jëf mu leen di fay ci ak maandu mooy mu fay leen fay goo xam ne day ëpp sa li ñu defoon far wallazina kafaru yéefar yi nag ñi nga xam ne ñoo weddi woon yàlla lahum ñeen leen sharaabun ak naan min hamimin ci lu tàng ndox mu tàng jër bay bax
leen suñu borom di fay ñu koy naan seen bëri yi da dagg te duñ faatu fii boo seetloo wax na li muy fay yéefar yi mooy ndox mu tàng mu ñu naan moo xam ne léeg-léeg day ànd ak dëtt buñ lekkee ay dëgg la ñuy lekk ba fot buñ fotee ngir fi dëgg yi jàll seen biir bi dëtt ndox mu am dëtt leen jox mu tàng jër ñu koy naan ngir mu jàllalee dëgg yooyu lekkoon waaye fii boo seetloo dafa wax li muy fay yéefar yi waaye waxul li ñuy fay jullit yi ndax li ñuy fay jullit yi moom mënees koo misaal moo tax dafa réeréer ba ëpp xelum doomu aadama moo tax mu ne bil xiste rek ci ak maandoo leen di fay walladina kafaroo lahum sharabun min hamim ñoom nag ay jus daa leen jox yoo xam ne dafa tàng bay bax ànd ak dëtt ñu koy naan muy dagg seen i buri te duñ faatu wa azabun alim ak mbugal mu méttee métti moo xam ne yàlla maa ngi koy def bi ma kaanu yakfuruun ci sababu liñ nekkoon di ma weddi man yàlla yéefar yi ma weddi woon bu ëllëgee lii daa leen di faye mooy bokk na ci duma yi ma leen duma yu bari la waaye bii bokk na ci muy ndox mu tàng jër muy bax ba 0 degré ba 100 degré ñu boole ko ak dëtt di leen ko jox te bañ leen ko jox dañuy jox ay dëkk la ñuy wan buñ demee bu dëgg yi mën a jàll ñu jël dëtt yi ndox moomu jox leen ñu koy naan muy gën a dëgg seen biir ak seen bëri yi ngir ñuy mën a mus ay mbugal yu gën a métti lu tax ñu faatu kon la yuqda alayhim fa yamutu kenn leen doolal naa leen faatu leen dañu fay dund suñu borom leen toroxal ba faaw ak leen duma kon jullit yi moom waxut leen di fay ndax lépp xéewal la bil xiste rek la wax waaye yéefar yi nag mu tànn leen ci ay seeni fay waaye la gën a métti seeni fay mu tànn ko muy ndox mu tàng moom ñu naan bi maa kaana yakfuruun ci sabab li ñu nekkoon di weddi yàlla sabab li ñu nekkoon di weddi kon saar wi yàlla dafa wax ni alif laam raa kenn xamul lu muy firi tilka ayaatul kitaabil hakiim loolu mooy aaya yi téere bu xarañ ba nga xam ne mooy àtte téere yëpp ak kaana linnaasi ajaban ndax nit ñi dañ doon yéemu an awhaynaa ma yónni di waxyu ilaa rajulin jëm ci benn waay boo xam minhum bokk na ci ñoom an anziri naasa ni ko xuppal ni ñoo bashiri lazina aamanu bégalal jur yi anna lahum qadama sidqin li ñuy def ci lu baax lépp daan lañu ko fay inda rabbihim fa seen borom qaala al kaafiruun yéefar yi di wax naan inna haada naka Muhammad mii la saahirun am jabakat la mubiinun bu bér inna rabbakum naka seen borom allahu mooy yàlla mi nga xam ne allazi mi nga xam ne xalaqa bind asamawaati asamaan ya wal arda ak suusa fii sittati ayyaam juróom benni fan summa stawaa ala arsh topp mu méngi ci kaw aras yudabbirul amr fa lay doxale mbir yëpp ci àddina maa min shafiin kenn du ramm ci seen xaram yi ku yàlla digal te mooy Muhammad alayhi salaam illaa min ba'di izni loolu yàlla doo jox digal mu yaani ak wàllu yàlla yi daalikumullahu rabbukum kooku mooy seen borom fa'buduuhu comme na ngeen ko jaamu afalaa tadakkaruun xanaa du ngeen xalam du ngeen fàttaliku ilayhi jëm ci moom yàlla de marji'ukum seen delluwaay ci yàlla ngeen dellu ba ëllëg jamii'an mboole seen nit ñëpp wa'dallaahi haqqan digub yàlla boobu leen digoon te mooy dëgg innahu naka moom yàlla yabda'ul xalqa day tàmbali bindeef ya summa yu'iiduhu topp mu koy baamuwaat liyajziya ngir mu fay allaziina aamanu nga xam gëm nañ yàlla wa amilu saalihaat te day jëf lu baax bil qisti ci ak maanu ci ak jub ndax lañ doon def ci lu baax lépp mu fayaat ne ko ngir ak jub moom yàlla ngir ak maanoom walladina kafaroo yéefar yi nag lahum ñeel leen sharaabun ak naanukaay min hamiim ndox mu tàng mu ànd ak dëtt wa azaabun aliimun ak mbugal mu méttee métti bimaa kaanu ci lañ nekkoon yakfuruuna di ko weddi yàlla alayhi yàlla subhaanahu wa taala kon xam naa suñu bay foofu lañu yem bu fekkee am na ay laaj ñu gaaw dugg ci doo dem mën a julli ji insha allah